ملاذ الناس في دين ودنيا بذول دون من بالنوالي شجاع في اختياد واغتنام إلى الإسلام مع ترك المحال جواد. ICFA Institute, Al Madina Travel, Salum Jidda, Sen Info International ak tarixa Tidjaniya in America si njiital suñu imam Mouhamed Sakho ñoo leen di may émission bu mag. Bismillahir Rahmanir Rahim. قال المؤلف رحمة الله عليه: أيها الولد، لو قرأت العلم 100 سنة وجمعت 1000 كتاب لا تكون مستعدا لرحمة الله إلا بالعمل، لقوله تعالى: وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. Dear child, if you studied 100 years and collected 1,000 books, you would not be prepared for the rahmah, the mercy of Allah, the exalted, except by action. Allah Tabaraka wa Ta'ala says, وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى. Man shall have nothing but what he strives for. Or the human being shall have nothing but what they strives for. Surah An-Najm, ayah 39. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Whosoever expects to meet his Lord, let him do good deed. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. وقوله جزاء بما كانوا يكسبون. Allah Ta'ala says, whosoever a recompense for what they used to do, meaning the people of Jannah will have whatever they have as a recompense for what they used to do, not for what they used to know. Jaza'an bima kanu ya'malun. Surah 9, ayah 82. And then Allah Tabaraka wa Ta'ala says, Inna alladhina amanu wa amilu salihati. And verily those who believe and do good work, Allah Ta'ala said they will have for them the gardens of paradise as an abode. No change will they desire from them. As for those who believe and do good work, they will have for them the gardens, Jannat, gardens of paradise, as an abode. No change will they desire from them. And Allah Tabaraka wa Ta'ala says, except he who repents, believes, and does good work. These are the people that will make it to paradise, the rahmah of Allah Tabaraka wa Ta'ala. We ask Allah Tabaraka wa Ta'ala to grant us iman and to grant us amal salih and to grant all of us acceptance. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم آمين. بارك الله لكم والعفو منكم. ana lan ngeen doon wuti ca Makka, muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. ana lu ngeen di wuti Makka, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall. muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaay
raaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall. da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. jalaaba yaa nga wook kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar. bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.